waaw salaamaaleykum man maa ngi tudd Cheikh Walu Lo man may grand frère ci Alo maanaam man ak moom ñoo bokk ndey ak baay boo gisee may joxe sama tur nag mooy li ma lay wax nii moom dama ci am ay firnde yu leer nañ ñi te tamit dawuma ci dara waaw sortie bi sax audio bi may def nii sax am na ñu ni ma jaru ko woon waaye li tax ma jàpp ni jar na ko mooy depuis lors version ñee rek ngay dégg bu ma nee ñee mooy famille borom kër gi ñoom ñi ngi def seeni audio ci whatsapp bi di ko partager di joxe fay déjà vidéo bi ñoom ñoo ko circulé ndax ki def vidéo bi ci membre famille boobu la dinaa ñëw ci loolu noonu en plus de ça sama rak am na naqar bu tege ci kaw mooy perte na doomam ba pare ñu ngi koy yéegloo di ko wàccloo mi ngi doon bagante di dem police di wuyu ji ndax enquête moom police du bàyyi kenn moo tax nag ma jàpp ni comme que mbir mi àgg na foofu ñoom dem nañ ba dugal ci internet fépp fu ñu jaaroon ñun mën nañ faa jaaraat wax fee yi ni mu demee te li may wax nii tamit fu ñu ma ci woowee fi may jaaroon laa jaaraat li may wax nii lu ma wóor la am naa ci lu ma leer nañ ñi ndax Alo man maa moom ñoo bokk ndey ak baay mbir mi dara ump ma ci li ma lay njëkk a wax mooy ci vidéo boobu di circuler ci réseau yi nga xam ne vidéo bi viral na man gis naa ko fu ne commentaire tamit gis naa ca lu ne waaw naroon naa sax def ay vidéo di commentaire foofu waaye dama ni déedéet loolu moom du am njariñ nga dem déggante ñi ñu ci war a déggante taskatu xabaar yi nga wax leen ni mu demee jox leen ay preuve yu leer daa gën a gaaw li ma lay njëkk a wax mooy vidéo boobu ngay gis noonu muy circuler ça s'est passé au commissariat de Ndamatou. Sur la vidéo ñaar ñiy wax kenn du ci enquêteur vidéo bi yaa ngi ciy gis 3 personnes kenn ki c'est ma petite sœur Alo keneen kiy wax paa bi la paa bi maanaam mooy papaay jëkkëram maanaam loolu lañ naan gorom keneen ki jarbaatu paa bi la déjà jarbaatu paa boobu noonu il n'a rien à voir avec ça problème bi yoonam nekku ci dëkkul ca kër ga yéen fa fanaanu fa defu fa dara déjà moo lay wan ni loolu dil la ndax doo dem foofu noonu yóbbaale sa jarbaat jox ko téléphone muy vidéo pour boo paree envoyé ko presse di manipuler sénégalais loolu moom du jàll déedéet li ma lay njëkk a wax loolu la vidéo boobu enquêteur nekku ci ñaar ñiy wax noonu kenn ki paa bi la kenn ki jarbaatam moment boobu ñu def vidéo bi enquêteur nekkul ci biir salle bi déjà de un loolu la beneen bi mooy fañ toog noonu di wax Alo sama rak amul kenn ku fa nekk ku ko représenté muy papaam wala rakam kenn nekkul foofu noonu wala magam wala man mii kenn nekk fa ba muy dem sax yëguñu vidéo bi ñun après dañ cee jot ba muy dem foofu jour boobu di wuyu ji yàlla xam na ni yëguñu ndax jëmmi paa boobu gorom moo ko woolu woon daat koy soxla ndax moment bi problème bi amee dafa dellu siwaat ci sunu kër jëmmi paa boobu gorom moo ko woolu woon mu dellu ca kër ga ba mu ko wooloo la ko jël yóbbu ko police ba mu koy yóbbu nag vu que Alo xale la Alo man mii di magam am naa ñeneen ñaar ñu topp ci moom ñoo xam ne ñoo ko mag te man mii di wax sur la vidéo nekk magam nii 25 ans la am te moom am na yeneen ñaari mag yu góor kon kooku xale la xamul dara day doo am na doom mais xale la te am na naqar te moment boobu noonu di am moment des faits Alo dafa feebaroon paa bi nag profité ci loolu xam ni kii sonn na ci yéeg beeg wàcc bu ma nee yéeg beeg wàcc bi mooy avant vidéo boobu Alo dem na ñaari yoon commissariat ñu koy woo di ko laaj muy wax ci fee yi te ñaari yoon yëpp benn version la joxe version boo xam ne dafa innocente boppam wax au moment des faits fan la nekkoon ak nan la demee ak lépp amul benn yoon buñ ko njëkk a woo ci ñaari yoon mu taxaw ni maa ko def déedéet loolu dafa jar a souligner léegi paa bi woo ko bu ko woowee mu dem ba foofu mu ni ko comme que mbir mi àgg na fii nii te sonn nga ci yéeg beeg wàcc bi et que da ngaa feebar te naqar am na ndax nit doo perte sa doom ba pare ñu la yéegloo di la wàcc di la introsé Alo elle voulait en finir lépp jeex mu dem ñibbi këram paa bi ni ko comme que demee na nii da ngay avouer boo avouer incha allah fii lay yem dossier bi dañ koy kulóol ku nekk dem ñibbi sa kër te incha allah boo avouer suñu biir la yem kenn du xam sama rakk Alo moo ma wax lii ci gémmiñam moom laay jàllale ndax bi affaire yi amee damaa ñëw ni ko lu tax nga avouer mu wax ma carrément ni ma dañ ko wax loo paa bi moo ko wax loo ni ko boo ko waxee fii lay yem kenn du xam ku nekk dem ñibbi sa kër voilà bi ñu ko waxee loolu Alo ñëw foofu noonu déjà bi ñu ko yóbbu kenn xamul woowul kenn ci membre de famille am wala ku ko fa mën a représenter ñu ñëw dugg ci bureau kii bi kenn ki paa bi mi ngi tudd A Ndiaye comme que bëggoo leen ñuy wax tur
jarbaatam bi mi ngi tudd Koso moom mu yor téléphone di vidéo ñoom moom mooy wax ci vidéo bi noonu naan ko nangam kooku du enquêteur de jarbaat bi la kenn ki paa bi la. ku seetaan vidéo bi ànd ak sam xel rek di nga xam ne lii logiqueul ndax Allo déjà deful benn phrase bu complète lu muy wax paa bee koy commencé wala mu àggale ko amul benn phrase bu complète bu mu wax lu muy wax paa bi moo koy commencé wala mu àggale ko damaa bëgg ngeen seetaanaat vidéo bi def ci attention. te tamit ku ànd ak sam xel di nga xam ni xale boo jur muy doo ko am 8 mois mu nekk sa benn doom doo ko dugal ci ay bassin ndax koy dawale ay melentaan soi-disant melentaan nga ne ay melentaan nga koy dawaleel ba jël ko teg ko ci kaw bassin mu daal di wadd ci biir bassin bi ki nga doon dawaleel ay melentaan noonu wadd ci biir bassin bi nga dem tëju sa néeg daal di tëdd nelaw toog ba mu yàgg génn daal di wadd na loolu logiqueul dañuy waxante dëgg wax dëgg yàlla. te tamit dama lay wax leneen mooy vidéo bi ñaar ñi ko def noonu paa boobu noonu ma lay wax nii muy Ndiaye ak Koso fi may wax ak yow nii ñoo ngi en détention te tamit li may leeralaale mooy l'enquête continue enquête bi ba tey continue na ndax liir naa ci xibaar yi du ma wax ban rajo la am ñu naan dañoo defeere Allo ba tey fa mu nekkoon commissariat boobu jugewu fa lañ ko doon fekk garde à vue la nekkoon ñun ñu ay mbokkam ñu ko doon gis di waxtaan ak moom ba tey jugewu fa ndax enquête bi mooy continuer ba léegi. vidéo bi tamit ñi doon wax noonu ci vidéo bi ñaari civil yooyu ma lay wax fi may wax ak yow nii ñoo ngi ci loxo yoon enquête bi moo ngi continuer ba léegi fi may wax ak yow nii Allo kenn defee réew ko fenn waaw loolu dafa jar a leeral sénégalais yi comprendre ko noonu. waaw lii daal laa amoon ci lu may wax bépp laaj boo ci am n'hésite pas nga laaj ma dinaa la leeralaat lépp incha allah wala nga jéem maa jot téléphone baax na jërëjëf.